chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. mbokk yi ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. may fàttali sama bopp di leen fàttali leen mbokk yi xam-xam bokk na ci lii jural jaam bi taxe fii ci àdduna ak àllaaxira bu ko wutee nam ko war a wutee te jëfe ko nam ko war a jëfe. Imaam Shaafi daa waxoon ne boo bëggee àdduna demal nga wuti xam-xam, boo bëggee àllaaxira demal nga wuti xam-xam, boo leen bëggee ñoom ñaar demal nga wuti xam-xam. ci la yàlla lal fi nit ki jaar bu mën a taxe mën a mucc fii ci àdduna bu àllaaxira mën a tabi aljanna. moo tax sàkku xam-xam di farata ci ñëpp, farata la ci ñëpp. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bokk na ci jàngaleem te da cee leeral wax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne sàkku xam-xam farata ju ñu matale la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. kon ñëpp a war a wuti xam, ndax jaam bi su xamul du man liñ koy doy, te su mënul liñ koy doy nag boo ëllëgee ci kanam yàlla du am lu mu lay boromam. te it fii ci àdduna dara mënu fee tegu ci yoon te xam-xam lalu. ñi raw ci àdduna ñëpp xam-xam lañ rawee nit ñi. ci la ñuy xamee yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mën koo jaamu, ci la xol yi dundee. xeet wu jëm kanam wu ne ci xam-xam la jëme kanam. moo taxoon imaam Ali radiyallahu anhu daan wax ne nit ñi ñetti xeet lañ. borom xam-xam boo xam ne daa jàng ngir yàlla doon kilifa diine, ak dongo buy jàng sóobu yoonu mucc bu ko wàccul dana mucc insha allah. ak nag koo xam ne jàngut xamut te jéemut a xam. ñooy mooy mbogo mbogo mi. ngelaw lu jóg yóbbaale leen, ngelaw lu jóg yóbbaale leen. te loolu lu ñu gis lu bari la mbokk yi. moo tax benn xakim waxoon ne doomu aadama bakkan doomu aadama ñu bàyyi ko jàngal luñ ko yaruñ ko. moo ko wopp naanuti garab demut ci ab docteur ñooy fay mujj du kenn du ko gërëm. te mbokk yi baatub iqra bi nga xam ne moom la yàlla njëkk a wàccee bi muy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jox risaala bi, tegtal bu leer nañ ñi la booy wax bu ñuy wan ne xam-xam lu ama am solo la ci diine lislaam. ndax demal jàngal la ko di ko wax mooy ndigal li njëkk lu mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon xeetu jàng lañ, aw xeet lañ yoo xam ne jàng moo jiitu ci seen biir. liñ bëgg ñu def ko lépp dañ koy jàng ba xam ne dara ko mën a def. moo taxoon it Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim woote bi mu woote ci xam-xam boobu la ko lal. bokk na ci jàngaleem yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam lu door a jëf. waxoon nañu ne xam-xam moo gën jëf te mooy laltaayam. kon ku ko am rek tuufu na boo ci tegee lañ ci war a teg. daan soññee lool ci wuti xam-xam di naqarlu it sàggane xam-xam. bokk na ci ay jàngaleem yéen ñëpp na ngeen wuti xam-xam yéen ñëpp. fekk na xeet wi séddale réew mi ay nit ñoo xam ne nit jàng lañ ak ñoo xam ne jàng du seen wàll. seen bi ne déedéet, nit daa war a xam, ab jullit daa war a xam. kon góor jigéen mag ndaw ak ko mën a doon da ngaa war a xam. nee na ngeen yittewoo, na ngeen xemmem xam-xam yéen ñëpp te xemmem ko ngir yàlla. yàlla mi nga xam ne ci xam-xam lay taxawale diine balaa taxaw, balaa wér, balaa leer xam-xam lan ko. waaye fétal ak làmbut ak doxi yëg-yëgi kese loolu du diine mbokk yi. bokk na ci ay jàngaleem it na ngeen xam ne mu ne képp ku leen di tere sàkku xam-xam kooku mooy xalifa saytaane mi nga xam ne tooñkat la woon ci lépp lu seytaan daan yàq. kon yow mi tere xam-xam yaa ko wuutu ci kaw suuf di yàq loola. kooku nag nee nañ ko bàyyi yàlla boo léegi dana xam bu dajee yàlla boromam dana xam ne li mu def du ko jaadu. ndax wax na ne jamono yu nag képp ku tere nit ñi xam-xam yaa leen woo ci topp ay bidaa. nit ki bu xamul te bëgg a jëf faaw mu def lu tegul ci yoon. loolu mun nañ ko bàyyi xel mbokk yi. moo tax nañu xër ci yitte woo xam-xam, yar ci njaboot gi, tàggat leen gi, xemmemu la leen fexe bañ bëgg ko. sëriñ mag bi di nee na sama alal sama koom mooy alxuraan ak xadis ak i teggin. kon mooy xam-xam. waaye du dajale alal, du dajale xaalis, du dajale or. jàngaloon nañu it ne bu ngeen di jàngee na ngeen jiital li mat a jiital, na ngeen jiital xam-xamu pas-pas. fexe ba seeni pas-pas wér. nit ñi li leen gën a lor mooy pas-pas yu dëgëru. mooy waral càllameer yi upp yëpp bu dikkee yóbbale leen. saa bu ñu wéree dee génn ci daan ko weddi, saa bu ñàkkee, saa bu jafe-jafe amee
waaye ku pas-pasam dëgër ca la meer lu mën a ñëw da nga ko mën a dégg mu ne mën nañuy jiital pas-pas wér yi waaye jàng fiq ba mën a jaamu yàlla it waaye jàng tasawuf dund ko ba man ba seeni jaamu yàlla yi man koo noonu mbokk yi lii mooy ndigal li ñu sëriñ digaloon kon nañ ci góorgóor def yar ci njaboot jamono yi ñu toll yëngu yi am ak woote yu bari yi am ku bëgg sa njaboot mucc ji fexeel ba mu xam li mu war a xam waaye saa yoo ko boyalee li borom xam yi di wax ne ndab du witt ndab du ne nii kenn tëju ko dara néewu ci loolu mënta nekk boo ci deful dara ngelaw dugg ci kon sa njaboot it boo ci defut li nga ci war def ay nit dana jël def ci mbogo sànq ko mu jeexal ak dina ci ay caaxaan te bu fekkee amoon nga ci mas'uul yow ñu way juróom boo lëgee sa borom dana la ko laaj ndax waqifuhum innahum mas'uulun loolu nañ ko bàyyi xel fexe ba njaboot gi yàlla ku mu jox njaboot xam na ne la mu bëgg mën nga ci sa bopp wala mën nga ko biwaasita am ko jaar kenn du la yàlla boo lëgee njaboot gi dama leen mënul dara te it nag coow yu bari woote yu bari mi nga am yii day génne nit ci diine yii day def nit ab faasiq yii def ko naafeq te mi ngi ci réew mi ay mbooloo di ci dugg te njaboot yi jullit ñu rek lañ loolu nag kenn ku ne ci ñun war naa yëg ni am na masuuliya ci kanam yàlla kanam boromam ci ne ko njaboot gi nekk ci ay loxoom ndénkaanu yàlla lañ te boo la yàlla dana ko laaj yàlla na yàlla boole dugg